ndam bi dong mento yasamu yalla ko ci ndam est ce que nu musa ma fi ah im musa ngat mom ah nu musa ngat kon xay ndom tigire ka ah wow I to internet jega dole ah ne ge ona gay I wala wo ge ro kaga ah foga foga na xator dole ma fa ko ra fu yifte kon internet jega dole no ubi ma den dole da I ubi ma den dole den moy lolou rek ah moy lolou tan dara mbatne mbatne wala no va boyim za ha ha tay nga mamma di tefi nek to tiende kam de android den ne to ta mi re jamalay fess la ale zalal fess ndiki para acha kon acha chor assalamu alaikum légi no gissé sa combaté yo ñamalay ñama légui borom ko premier combat fess ndam aussi gissna bi nga ñëwé ko légui da nga indi ay affaire lu sérieux wala do sa touti xam nga moy lool hein wala wala da nga ragal boy yi wala ñu déme non lool la laaj hein lool la laaj nopi rek fess parce que seigne touba wala parce que seigne ablaye seigne ablaye ay way ale seigne ablaye legui nak gis nga ñama lay est ce que ñu bëre gis nga doole fu mu tollu ak yow ya ko fu doole affaire bi du doole affaire bi du doole wala ya ko fu doole fess kon kon ba neena ci tiki bi la waaw waaw ben ko ra andit kaw ba komba ale photo ndaysan digante ñama lay Ar Bakar Chor final point des essais Megana Lisa Diofior Mbapat qui a été organisé par le lycée donc la mise des points des essais on sac 25 kilos plus 2500 francs comme la technique Ndaysan digënté Bakar Chor ak ñama lay Bakar Chor moy borom ngëmb bu blanc bi arbitre hé Ndaysan di bëggé Amateur 100% 100% gari fur ñom ino ziaré a fop mé kena lycée Diofior imbi ga champion makane ya wéra men le champion do dousané Ndaysan Babou Sarr Ndamal ibu jaay illa dene mé ka sax dena ré lycée den atep den den nan jang ta méke donc de organiser en elle-même qu'un papa de mac en non en elle-même nous sommes comme un vocaliste et qu'il est final vé et quand t'es papa carchor ak jamalay combat ñaari technicien arbitre até watna Alors,
Ndaysan yamalayo xama fal go demign e garanga tu sa ko malole aje ka ta hotna ten ndaysan aware tektal boyenge ga da choit ka resida Ajakomba wawaw ajojor njamalay wawaw ngi safante wawaw njamalay dama tiafala alokan adalla chey way ken reve ndiom njamalay ajojor chey way wawaw ajojor awaran ajojor ama fa njamalay ajojor ama fa njamalay wa wa njamalay ken renjum